تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر. Touba Info la chaîne bi tudd ndeysaan xam naa damay jox Allah ya Allah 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 ya Allah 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله الله ومن يحبني من يراني في جنة الكل إذا مهتاني اسألني خليل فتتجاني وهيبة من بعد هدراني الله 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 يا الله الله يراني في جنة كل الله بوتاني اسألني خليفة تجاني وهيبة من بعد العدنان الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله يا الله الله وما يحبني الله يراني في جنة كل الله مهتدي اسألني خليفة تجاني وهيبة من بعد الهدلان الله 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 يا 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 الله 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 يا الله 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 الحمد لله الحمد لله الحمد لله والشكر لله وما بكم من نعمة فمن الله وما توفيقي إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله صلوات الله وسلامه على خير خلق الله سيدنا محمد مظهر ذات الله وعلى آله وأصحابه وأنصاره إلى الله خاصة الصديق الأكبر والفاروق وذي النورين وباب مدينة العلم حق قدره ومقدار العظيم mbooloo mi ñi ngi sant yàlla bu baax ñi ngi ndokkeel jotaay bi ñu yàlla boolee ci jotaay bi ñi ngi nuyu kilifa jotaay bi nga xam ne suñu papa la suñu sëriñ la mu nekk imam Alaaji Cissé suñu imam la suñu sëriñ la suñu papa la parce que sànq dafa taxaw rek ne ma kii est-ce que Kaolack la dëkk mu ne waaw ma ne ko papaam Abdoulaye Ñaan la mu ne man ak moom ñoo bokkoon benn majmu ñoo doon bokk di jàngale ak yëpp mu wax ne mu tudd sama benn papa ndaw mooy Omar Ñang te moom lañ tuddee Omar Ñaan mii mu ne moo doon suñu mudir mu tudd sama beneen papa muy May Ñang mu ne ñoo bokkoon nekk Ndar daaw dàqali ko
mu ne seen dëkk ñëw naa fa miraaran ay yoon yu bëree kon dëgg-dëgg suñ papa la ànd naag suñ papa yi di jàngale ànd naag ñoom di jàng kon suñ papa la suñ sëriñ la mooy kilifa jotaay bi ñu koy wàcc waayam di ko ndokkeel di ko teg siis bi ko yàlla teg borom xam-xam la parce que jàng na te dundam mu ngi koy jeexal si jàngale te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ñett ku leen xormaal yàlla nga xormaal ku leen ñàkkee xormaal yàlla nga ñàkkee xorma ñu ne kan ak kan mu ne buur kenn du buur yàlla rek muy buur képp kuy buur boo koy xormaal melo yàlla bi nekk ci moom moo tax mu ne képp ku xam nekk borom xam-xam boo ko joxee xorma du moom ngay xormaal waaye melo yàlla bi nekk ci moom moo tax parce que kenn xamul ku dul yàlla kon koy xormaal ngir xam-xamam na xam ne melo yàlla bi nga gis ci moom moo tax waaye mag képp ku ko xormaal yàlla nga xormaal parce que ki fi gën a yàgg ñëpp kan la mooy yàlla kon moom mag la borom xam-xam kon dëgg-dëgg ñu ngi koy wàcc waaye yëpp di ko ndokkeel ñi ngi lay wax ne say doom leen dañu waxoon dañ koy jox kàddu gi ma ne ko déedéet nañ jël kàddu gi man ma jël su ma defee ay xataa ay njuumte buñ paree moom mu jàng parce que suñu sëriñ Mawlana Sang Barhamu daf ñuy nettal ne dafa am benn buur boo xam ne dafa nekkoon ci dëkk buur ba dajale xale yi ne dama bëgg ngeen tabaxal ma néeg si jaww ji njëkk muy wax loolu dana wax ne rayal leen ma mag yi ba pare xale yi di rey mag yi di rey mag yi di rey mag yi ba mu des benn xale bu muus bu mel ni Bachir mu ne nañ jël benn mag dem denc ko ci àll ñi rey mag yi ba mu des benn mag ñi jël mag bi dem denc ko sa àll ñi ñëw ci buur bi ne pare ngeen ñu ne waaw mu ne rey ngeen mag ñi ñu ne rey leen mag ñi mu ànd ak ñoom di xool ñi gis mag ñi dee mu leen waaw voilà léegi nag kaay leen ak man ñu waxtaan ñi ñëw toog moom mu leen xam ngeen lu xew da ngeen may tabaxal néeg ci jaww ji ba yéen tamit ma rey la jaxasoo nañ ay xale leen xale ba ne dem sa mag man dañ doon ci àll ba laaj ko xalaat bañ demee ca mag mën a waay tabax néeg ci jaww ji lu yombul comme moom bâtiment bi laaj leen ko ne ko na rëdd plan bi bu rëddee plan bi ngeen tabax ñi ñëw ci buur bi ne ko waaw waxtaan nañ ba pare bëgg nañ tabax bâtiment bi waaye léegi dañoo bëgg nga rëdd plan bi soo rëddee plan bi rek ñu taw buur bi taxaw ba mu yàgg mu leen mag ñi jeexu am na mag mu des kon tamit dëgg-dëgg loolu moo tax ñu rënk la comme mag nga borom xam-xam nga ñi ngi ndokkeel groupe soppey Bachir man si groupe bi laa bokk Abdou Thiam ne na ñoom ñëpp si leen bokk ñu ngi leen ndokkeel ñoom ñëpp ñu ngi ndokkeel Oustaz Omar Niam bu baax xam nañ ne jamono jii am na faneen fu ñu ko invité waaye ànd ak loolu yëpp mu ngi xeex ak temps bi toog seere ko te jamono bii am nañu ko soxla am nañu ko invité programme bu dig si kar kon dëgg-dëgg moom it ci soppe yi la bokk ñu ngi ndokkeel bu baax di ko wàcc waaye maa ngi ndokkeel Habibou Muqaddam Pikine maa ngi ndokkeel bu baax gis nga ñi may lim nii kenn ku nekk rek moom na téye micro di wax Oustaz Abdou Thiam maa ngi ndokkeel bu baax a baax démb biñ tuddee ne man leen def invité surprise si xadra bi la ma wax ne sooy dem nga jaar fa man sa koova lay bokk loolu teranga la Abdou Thiam mii tey ba ñuy dem këram mu fa bàyyi booy ñi wusi fa mu war a toog waxtaan ak leen teranga bu rëy la loolu mu ne ma sa koova bi ci lay bokk mu wóor ko ne bu fekkoon ne am na ñu bëri jotaay yi ñàkk bi dem mooy jotaay boo xam ne boo demee da ngay jox micro nga waxtaan mais nga dem si jotaay yi pour gunge nit dëgg Abdou Thiam loolu teranga loolu nekkul tuuti ñu ngi ko ndokkeel bu baax Cheikh Moussa suñu sëriñ ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñu lay wàcce sa wàccuwaay Maam Saïd Touré nga xam ne toj na DSTV toj télé yi nekk fii 2h nga toj de DTV gars yi dañu ko seetaanu mais DTV lu garaaw la fa def waxtaan na fa waxtaan yu rëy nekk fii géej waaye di fi liggéey bu rëy ñu ngi koy ndokkeel bu baax Baye Omar Ben Khattab mu xatam bu mag bi nga xam ne cosaan la ci mu xatam ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax di ko wàccuwaay ñi ma àndal ci délégation bi ñoom Baye Cheikh ñoom Moustapha Tage ñoom Moustapha Batsi ñoom Imam Batsi ñoom Mariama Lom ñoom ñi ma àndal ñëpp maa leen ndokkeel bu baax maa ngi ndokkeel ñi ma fekk fii ñëpp ñi ngi wax rek ne dañuy dajee fii ngir soppee Basir ñi wax ne naa wax ci Baye ci kan ci Baye dëgg Baye Niass dañ ko war a wax parce que tey la neex rek kenn ku nekk rek
bëgg li waatoog bàyyi waaye bàyyi ba fi bàyyi di ne booba dara ne huguf bi bàyyi di jël xalimaam di yaxal di bind naan fa jultu fil xaybi lam ajid li zaati abdan siwaay kanaa déggul li bàyyi bind demal sirul akbar bàyyi dana wa jultu dama tourné di wëndeelu fil xaybi ci biir xaybi lam ajid li zaati abdan siwaay dama vérifié bi yàlla bi ba mu jeex taj gisuma benn jaam bu am kur man bàyyi ñes ne na xay bugg yàlla fàddoom nga man bàyyi dama ko vérifié di ko vérifié ba mu jeex tak fekk booba benn jaam amul kur man bàyyi wa jultu fi xaybil xaybi lam ajid li zaati abdan siwaaya wa jultu fi xaybil xaybi fa zahattu jalalan fi jamali fa idan bi adad xaybil xaybi tad'uni wa tusammini ya ahmadu tijani fa tayqantu an la murada li haqq badi sirri ila ana wa sahabtu abdan zaati wa nazartuhu wa wazartuhu alf sanna fa ja'alani amal bashar bàyyi li tax ñu koy wax bàyyi du asaar bàyyi ba mu nekkee bàyyi jaam yi ak yàpp bàyyi gis nee na ca biir xaybu lay tourné gisuma benn jaam burut man ma dugg ci fàttuk ma seede màggaay yàlla di dugg ci taaru yàlla ma di ko dimbale nekk ministre mu 2000 mii la bàyyi ñu gën a foofa fa jaalani abal bashar ñi def ma may bàyyi bindif waaye ku ne am na bàyyi waaye bu ne bàyyi kuy xalilat com ñëpp am bàyyi waaye bu ne bàyyi lan moo tax bu ne bàyyi rek xalilat bàyyi ñes magam bu bokk benn bàyyi mu magee ko fukki at muy alaaji boo séré day way bàyyi di way bàyyi ba mu yàgg moo xeeb way mu ne fa nahnu nashhadu lahu bil haqq wa nahnu min awlaadihi fil haqq nee na ñun fa nahnu ñun alaaji moo séré bu ak njabootu alaaji Abdullah ak ku ñun ak borom xam-xam yi nee na fa nahnu nashhadu lahu bil haqq di sabaqi nee na fa nahnu nashhadu lahu bi shabaq ñun ñi ngi seedeel ne Baye Niass moo raw Baye Niass moo ñu raw te moo raw ku ñun Baye raw nee na wa nahnu min awlaadihi bil haqq ñun ñi ngi bokk ci doomi Baye waaye ku bokk ak Baye benn Baye te mag Baye ndeysaan maa ngi gis ay statut yu grave yu muy def góor na de kii nee na xoolal sama nee na kii fan si ñëpp day def statut di ko toppandoo xam naa mukkal na wuy hadis yeeg ay xoolal di ko wax nag na nii di tellement gis nga mu ne alaaj moo seene wu ne moo bàyyi ñoo bokk benn bàyyi mu magee bàyyi fukki at mu ne ñun ñi ngi seede ne bàyyi moo raw te moo ñu raw te moo raw ñëpp ñun ci doomi bàyyi lañ bokk waaye loolu fa yàlla man a bàyyi ne ba ma duggee foofa fa jaale ne abal bashar ñi def ma man bàyyi may bàyyi yu mbindaa ful fa jaale ne abal bashar wa mu mit du jamiul kainat may tëbb mboolem nekk defi bàyyi ne lépp lu am la koy alimenté muy dox man lépp luy yëgu la koy yëgal ba muy dox bàyyi ne man la man bàyyi moo tax waykat bi waxoon ne bari na kuy taal courant te xamuloo sax seef ba ko yor lii mooy li dal tey gaañi réer si say xibaay mi yor leer bari na kuy taal courant yow xamuloo seef ba ko yor lii mooy li dal tey gaañi réer si say xibaay mi yor leer bari na kuy taal courant yow xamuloo seef ba ko yor lii mooy li dal tey gaañi réer ngir seeti bay mi yore leer bari na kuy taal courant yow xamuloo seef ba ko yor lii mooy li dal tey gaañi réer ngir seeti bay mi yore leer déglu leen lii kon képp kuy ñiitu benn leer ci leer yàlla yi na nga yëg ne bàyyi la ko tànk xam ngeen tànk dafa tànk bàyyi la ko compal sa
Saalum Saalum moo xam ne tànk moom Serigne Cissé tànk moom mag ña xam nañ ko kon bari na kuy ñiitu benn leer ci leer yàlla yi ndege leer gi nga am kala ko combal mooy Mawlana Cheikh Ibrahima moo tax Ibou Diouf wax na ko am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari moo di Sidi Barama am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari moo doon Sidi Barama am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari way ko ni ma koy waye am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari moo di Sidi Barama damay déglu ba pare am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari moo di Sidi Barama ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari moo di Sidi Barama déglu leen Ibou Diouf ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari moo di Sidi Barama am ngeen sëriñ sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiiru booru lan waari moo di Sidi Barama déglu Ibrahima Diouf nee na am ngeen sëriñ waaye xamu leen ko am na lum leen yiir ci boppam nee na géej gi leer yi géej gi ñuy bale leer yi géej gi ñuy tuusu mooy Mawlana Cheikh Ibrahima moo la bàyyi foofa fa jaal ne abal bachar wa mumiddu jamiul kainat may tëbb mboolem nikutif wa sirrul mawjudaati may mbuutu li am wa aadamal arwaax wal asbaax man maay aadama ruuxu yi maay aadama yaram foofee bàyyi ne wa umiltul amaana may yenu amaana yàlla bi yàlla ba muy waxal yonent yàlla Daawuda naka yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi bàyyi ne du Daawuda man la man wa umiltul amaana wa nuudiitu wooyeef ma yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi xool leen Baye Niass moo tax am na classement boo xam ne buñ fa dugal Cheikh Ibrahima Baye day topp moom Baye bi muy nekkee yonent yi kon yonent yàlla Daawuda mi ngeen di wax nga xam ne mooy Baye Souleymane Baye Niass na man maay Daawuda wa nuudiitu yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi man Baye maay Daawuda kon moo tax booy lim sëriñ si ñëpp baax nañ ñëpp jàmbaar nañ ñëpp liggéeyal nañ yàlla waaye Baye fa mu ne ak la muy wax kenn du ko wax mos ngeen dégg sëriñ bu ne maay Daawuda mos ngeen dégg sëriñ bu ne maay Moussa waddu ko tuuri sama is fa sirtu Moussa waddu ko tuuri sama is naajaani fa sirtu Moussa wa waqad saafaani waddu ko tuuri sama is naajaani fa sirtu Moussa wa waqad saafaani waddu ko tuuri sama is naajaani fa sirtu Moussa wa waqad saafaani saafani baaxul ba léegi waaye ko waddu ko tuuri sama is naajaani fa sirtu Moussa wa waqad saafaani waddu ko tuuri sama is naajaani fa sirtu Moussa wa waqad saafaani waaye ko keneen sonal seen baat yi nekk leen gaynde nekk góor bàyyi diwlin bi nag dégg nga bàyyi ne waddu ko tuuri waddu ko mokk na tuuri sama dëkk sama foofee is naajaani ba muy diyaale ak man ne ne yonent Yàlla Moussa ba muy diyaale ñu ne yàlla loon diyaale bàyyi ne man la doon diyaale mos ngeen dégg sëriñ bi wax li mbindam bàyyi la bàyyi ko bind mu ngi ci reexla mu ngi ci man moo reexla waaye bàyyi bind ko fu bëre gars yi ne duñ ko wax nañ ko wax bàyyi ne waddu ko tuuri sama is naajaani fa surtout Moussa mucc naa man bàyyi di yonent Yàlla Moussa wa huwa qad saafani yonent Yàlla Moussa man la doon saafante mos ngeen dégg yonent bi sëriñ bu waxagum ne man maay Moussa bàyyi ne maay Daawuda bàyyi ne maay Moussa bàyyi ne man maay Yaquba man la fa waa asafa baana naqa trani ka Yaqub naa an Yusuf mu ne bàyyi ne maa ngi woo sama njàqare parce que naqa barab bu ñuy wax naqa moo sori maa ngi mel ni yonent Yàlla Yaqub bi ko Yusuf sore mos ngeen dégg kum koy wax ne man maay Yaquba bàyyi ne man maay Yaquba kon bàyyi ne foofee wa umiltul amaanata wa nuuditu yaa Daawudu innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fa nasarta ilal ardi
الأرض فرأيتها على حالها فإذا بحلم هزيتي والمعنويتي والمن الأعلى والأسفل وسماء بنينا بأيد وإنا لموسى والأرض فرسنا فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لأن تسكرون ففروا إلى الله إن لكم من النذر مبين ولا تعلموا ما لا إله إلا آخر إن لكم من النذر مبين بين فوفنا فرجعت إلى هز فإذا المدة الواقع كما بين الصفا والصفا فسبحان الله العظيم يختص ما يساوي بما ساء لا محق للحكم ولا يسأل من فهم يسألون وإذا تضل عن هذا الوجود الرابع يزاهد التجليات في الكسرة وحوالي بالتصفيت وسور الكائنات فوف بنين بحر كون على كل حال الشيخ إبراهيم موم كوكو أم سريومي réew mi yëpp war nañ koo dégg bàyyi dafa wax ci wolof ñëpp di dégg mu ne ñooy neen seen neen gi lam leen jaral ñooñ dëgg bu leen ko seen dëgg gi jaraloon ñooñ neen seen neen gi jógee fi kon ala kulal ku am ni ku ko am ku mel ni bàyyi nga xam ne bu ñëwee ci yonent bi da ngay wax ne moo fa man bu ñëwee ci Cheikh Tidiane da ngay wax ne moo fa man bu ñëwee ci boppam da ngay wax ne moo fa man waaye ko am ko na nga ko wax waree ko ba ñëpp gis ko parce que Abdou Thiam mii damay dégg mu ne da ngay gis Saloum Saloum yi ñoo gën a miin loolu dañuy am benn gaynde di ko wàññi naan ko muus ba mu nekk muus da ngay gis keneen koo xam ne amul gaynde de muus la am naan ko gaynde gi ba muus ba mujj nekk gaynde maam seet mii daf ko nettali maam seet borom xikma la mooy dafa am benn waay boo xam dafa nekk si dëkk bi nijaayam ñëpp bàkkee ko ragal ne diw nijaayam ak ragal bu génnee si dëkk bi neen ko yow sa nijaay mu gën a ragal si dëkk bi mu ne sama nijaay nag naa ko def gaynde naa ko ñemeloo ba ñëpp xam ne sama nijaay fi gën a ñeme mu xëy wax nijaay yi ne ko léegi man damay dem ci àll ba su ma demee naa sol deru gaynde bu ma ñëwee ñëpp dinañ daw waa yow toogal du gaynde deru gaynde la mu ñi toog rek ba digg ba ca waa ji sol deru gaynde di ñëw dëkk bi naan gaynde ñëpp daw moom waxoon na ko bu daw ni yaa ji toog rek na yàgg dëkk bi yëpp daw ñu diw mi da doon koy bakkee ragal mais gaynde la muy ñëw ba ci nijaay ji laal ko fekk nijaay ji sédd na buy kon da ko bëggoon a def gaynde far rey kon dafa am yoo xam ne dëgg kenn mënu leen a bàkk ba tax ñu nekk gaynde loolu maam seet mi moo ko may kon ala kulli haal ku mel ne bàyyi nag nga xam ne moom boo ko waxee gaynde mu ne gaynde la soo ko waxul gaynde mu ne gaynde la xoolal bàyyi dëkk mi wax sa gars yi xamuñ ko wajjihtu aydan dalabaa wa tinka xoolal wajjihtu aydan dalabaa wa tinka hawa uha yusri sassan wa miska wajjihtu fi umra wa najluhu muntasirin asadan wa sibluhu bàyyi ñu seen wajjihtu aydan dalabaa fu mu nekk man ci Gini wajjihtu aydan dalabaa wa tinka hawa uha yusri sassan wa miska ba ma ñëwee dalaba ak tinka baa ne dafa am benn brise de mer bu fay dugg boo xam ne moo gën a neex gëtt sas ak gëtt misk li muy neex na brise biy dóor foofu moo gën a neex mu ne wajjiitu fi Omaran wa najluhu ñëw naa foofu seen amir bi moo Omar ak doomam ji Muntasirin ñi ngay muñandiku ñi ngay xaar asadan gaynde gi bàyyi ne maay gaynde gi dama ñëw fekk gars yi di xaar gaynde wasibluhu ak doomu gaynde ci doomu gaynde la kon bàyyi se na man gaynde la avant ngeen di ma wax gaynde la waa ku am gaynde ci biir bàyyi ci biir dëkk génn ko mu lekk li fi ne loolu moo tax bàyyi boo gisee man seet lii dafa nettali mu ne boo xoolee bàyyi ni mel li tax mu doon tukki naan li pekeene min kantune bi siini ndaa iyan wa kawla ko tadoo kar abanta li yoofin li kongo min wa maxsadi xudumi li tala asmu wa gis nga tukki yooyu ba dum tukki yëpp mu ne mu ngi mel ne ku daje ku togg ceeb bu neex ceeb nag xam nga bu ci dax ceebu jën bu weex bu la ceebu jën na weex bu nekk xonq de tamaate ji bu baaxul si borom estomac na nekk ceebu jën bu weex ndugg bi na fere na am jën bu dëll mooy jën bu fere na nekk sëdd laa la wax de Oustaz ne kon nañ ci nekk boole sëdd ak yaax rek waaye kon jël naa yaax ndugg bi na fere gis nga ku mën ceeb na bu ñëwee ba tiim ceeb bi ci boppam ku mën a lekk ceeb buy lekk ceeb xam nu nga def day konkaani siiku roof karaate ñaan bi bak si jaxot fente yéen bi bu ko laal fente ko ñoppati supame xam nga boo ko defee borom kër gi dana xool boo xoolee nga ne ko wala gis nga ceeb na boo dankee ceeb ba pare di mar ci gannaaw booy mar ci gannaaw mooy tukki yi doon bàyyi di tukki mu ngi tukki di dem fure waaye li ci biir dëkk bi moom du rëcc li ci biir dëkk bi mooy Sénégal
rusloo mag ñi ak kilifa yi ñii bañ bàyyi parce que boo ko defee doom joojur day bëgg bàyyi boo ko defee doom joojur mu bëgg bàyyi Sénégal yëpp ci loxol bàyyi lay mujj xam nga am na benn chrétien bu fi taxawoon fii rek toog ba mu yàgg rek mu ne Sénégal moom yàggatul tuuti léegi day yiisu raafal léegi yiisu raafal Sénégal bàyyi ne déedéet damay jël sama xarit ba ma toll bàyyi ne fa Sénégal ya'wi taxta zilli Muhammadin wa ya'bud rabban jalla sha'nan fa man sanna sayan ghayra fa sannuhu saqimun anil lam yu bàyyi ne ruwaydakum ahlal kanisati lan taraw madadari anna qad tarakna Muhammada bàyyi ne Sénégal si suufu keppaar yonent Yàlla Muhammad lay nekk ñii jaamu yàlla bu mag ay mbir di ko wéetal bàyyi na képp ku njott lu loolu njottam feebar na ràgg na te du mus a dëgër yéen waa église bi daf leen ndànk ruwaydakum ahlal kanisati lan taraw madadari anna qad tarakna Muhammada kon képp kuy sénégalais wala ngay sénégalais si war ngaa njukkal bàyyi ne yéen waa église bi ndànku leen ba at na tukki du ngeen gis waa Sénégal ñi bàyyi yonent Yàlla si suuf yonent Yàlla lay nekk waaye ñun tamit ñu ngi wax ne at na bii yéen waa Sénégal na ngeen xam ne Baye Niass Sénégal ci loxoom lay mujj Sénégal yëpp ci loxol Maolana Cheikh Ibrahima lay mujj Sénégal Baye waxoon na ko sëriñ Ali ne ko nan nga xam si koo xam ne bu ayee kenn dootul aye mu ne ko kara mujj aye koo xam ne bu ayee kenn dootul aye mujj aye rek moo wéy si moom xam nga si saahir yi carte xale yi ndaw yi dañ ci jaar dafa am boo xam ne moo ci gën a suufe sa nga jaay ne am na carte bu gën a suufe waaye carte bi gën a suufe bu atoo settu trefal moo man asu picc carte kat na ñi man carte dëgg bu naan carte da nga dégg ne picc bal de prom ku ko amul doo ko steen Caroline Faye ceebu ndey safi ku ko lekk xees boo ñibee ñuulu ngir tamaate ja gis nga booba bu ko gën a fort ci carte gi bu gën a fort picc gën a fort bi gën a faible mooy trèfle gis nga trèfle bu atoo settu trèfle moo man asu picc der bu ñuul moo gën a suufe gis nga nit ñu weex ñi der bu ñuul defuñ ko woon mi dara bàyyi moo sikkal der bu ñuul waaye der bu ñuul arab yi defuñ ko woon muy dara moo tax bàyyi bi bindee ru ada sabri moom wax ko mu ne wala yaquluna bi hifsi nasli kaw nay saqiran fi bilad ajami ñu ne ko tax mu ne falaa yaxtasu bi fadlin man yurid wala su fadli azim wal murid mu door wax na qad qaala fi hada al majal al amjadu qadimu ta al maliki ahmadu fa laysa yuksabu sawadul jismi fala dara fata wa su al fan dégg nga kon der bu ñuul moo gën a suufe waaye der bu ñuul bu ayee der bu ñuul boobu nag mooy Mawlana Cheikh Ibrahima moo da nga dégg woy ka ba naan der bu ñuul be kaste mbon mi la ilaha illallah der bu ñuul be kaste mbon mi la ilaha illallah der bu ñuul be kaste mbon mi la ilaha illallah der bu ñuul be kaste mbon mi la ilaha illallah der bu ñuul be kaste mbon mi la ilaha illallah der bu ñuul be kaste mbon mi la ilaha illallah der bu ñuul be kaste mbon mi la ilaha illallah der bu ñuul boobu mooy Mawlana Cheikh Ibrahima moo kaste mbon mi secret Yàlla bi taxoon yonent yi jaar fi bu taxoon wali Yàlla yi jaar fi di tàggat ruux yi pour ñu egg ci Yàlla secret boobu ki nga Yàlla jox mooy Mawlana Cheikh Ibrahima bàyyi moo ko bindal boppam bàyyi na ne muraadun li amli shirri min qabli nashati muraadun man leen namoon xam nga murid ak muraad du benn bàyyi na ne murid mooy ki bëgg a dem ci Yàlla muraad mooy ki Yàlla bëgg a ñëw ci moom am na koo xam ne moom moo bëgg a dem ci Yàlla am na koo xam ne Yàlla ci boppam moo bëgg a ñëw ci moom bàyyi ne man namuma dara léeg-léeg da ngay dégg saa yi bi gaa ne man namuma dara kooku wax kurul bàyyi yuru bàyyi rek moo namu dara moo tax bàyyi ne muraadun li amli sirri min qabli nashati man leen namoon ma yéenu mbóot mi te fekk boobu sosuguma bàyyi ne mu rabbin li kulli arifin wa muxlis képp ku xam Yàlla man bàyyi maa koy tarbiya maa koy sellal kon mbóotu Yàlla boobu nga xam ne moo taxoon yonent yi jaar fi pour jaam yi seen hijaab yi dagg pour ñu yegg ci Yàlla moo tax wali Yàlla yi jaar fi pour jaam yi seen hijaab yi dagg pour ñu yegg ci Yàlla mbóotu Yàlla boobu nga xam ne mooy tagg hijaab yi Yàlla ko teg ci loxol Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu laa bi nga xam ne yonent yi jaar nañ fi wax yonent Yàlla mel ne li gën ci li ma wax man ak yonent yi mooy laa ilaha illallah wali Yàlla yi jaar fi di ko jàngale secret bi mu ngi ci loxol Mawlana Cheikh Ibrahima moo tax ñu naan bëggal baay moo lay noppal
baay moo lay noppal bul xaar ñu lay woo sirru Allah baay ko yor Allahu Allah bëggal baay moo lay noppal bul xaar ñu lay woo mbootu Allah baay ko yor Allahu Allah bëggal baay moo lay noppal bul xaar ñu lay woo sirru Allah baay ko yor Allahu Allah kon bëggal baay moo lay noppal bul xaar ñu lay woo parce que sirru Allah mbuutu yàlla ki nga yor mooy Mawlana Cheikh Ibrahim te bëgg baay xam nga lu tax mu neex ma ne adduna bi yéen ñi taxaw dañuy seetaan ak yi ñuy dégg adduna bi yëpp travers dans le monde ki ne bëggu leen aljana bàyyi dana ku bëgg aljana bul sonn bëgg ma waman fi jannatil xuldi is annani xalifatu tijaani waman yuhibbuni bàyyi dana waman yuhibbuni képp ku ma bëgg waaye yaraani wala nga gis ma fi jannatil xuldi yow bëgg dëkk sa aljanaay sax bila buutaani li may wax man bàyyi dara amu ci nga ne nga woy loolu man yuhibbuni ناتي القلب بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله ومن يحبني من يراني في جنة خلد الله موتني إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني bàyyi nee na képp ku ma bëgg wala nga gis ma ñoo bokk dëkk aljanaay biir te li may wax man bàyyi du nar ñu ne ko bàyyi lu tax mu ne is am na ni xalifatu tijaan man bàyyi maay xalifa Seex Tijaan xam nga Sénégal dañuy toog moom yàgg rek ñu xool benn waay boo xam ne jàmbaar na ci diine ga liggéeyal na diine liggéeyal na tarixa bi ñu toog rek ñu ne kooku mooy xalifa Seex Tijaan waaye kooku du ko bind fenn bàyyi moo ko bindal boppam ne ne is am na ni xalifatu tijaan man bàyyi maay xalifa Seex Tijaan ñu ne ko waa bàyyi Seex Tijaan am na ñu wax ne ñooy xalifa te ñooñu danañ jox ay lijaase yu wane ne ñooy xalifa Seex Tijaan bàyyi ne man mawhibatan min Ahmad al Adnan doonu gi mu ngi jóge ci yonent Yàlla Muhammad du Seex Tijaan moo koy déclaré mooy joxe mooy signé kii signé ne man maay xalifa Seex Tijaan kooku mooy yonent Yàlla Muhammad kon dëgg-dëgg nit ñi dañ bëgg baay ku bëgg aljana bëggal baay boo bëggee baay dem aljana directement bëgg aljana nag baay nag doonte xam ne am na ci maana am na mbëggeel ci maana am na gis ci maana waaye bëgg leen baay yes radiyallahu anhu bëgg baay amul lum tolloo gis nga baay ñes mooy dalal xel mooy baay dalal xel hôpital dalal xel mooy baay xam nga Alxuraan boo gisee yàlla doon na walakin aksara naas laa ya'qiluun yàlla leen lu ëpp ci nit ñi amul xel li ëpp ci nit ñi amul xel saayir bi dof yeeg nit ñi ñu gën a bëri ñin jàpp ne ay nit leen ñoo gën a bëri ñi jàpp ne ay dof lañ ñi jàpp ne ay nit leen ñoo gën a bëri ñun jàpp ne ay dof lañ te yàlla nee na li ëpp ci nit ñi amuñu xel parce que xel dafa war a am ku ko dalal ba réglé ko ba xel mi xel dafa am kuy dalal xel ba réglé xel ba xel mi xele di xel kii dalal xel nag mooy Mawlana Cheikh Ibrahim xel aha ku koy dalal moo hôpital mu ne ku dof ku yaakaar ne dof nga ñeen nañ ko yóbbu dalal xel moo tax bàyyi taxaw fi ne ana Seyxul Majaani may sëriñu dof te saayir bi ñi ñëw ci baay da jël ci moom tarbiya wala tariqa ay dof waaye léegi bàyyi li moom moo wér wala nit ñi ñu jàppee nit ñoo nekku nit wala ñi jàppee dof ñoo nekku dof bàyyi ne ana Seyxul Majaani may sëriñu dof yi may seen sëriñ mooy faj dof yi ñi nga xam ne seen xel lay gudd dañuy régler seen xel yi ba seen xel yi di xel mooy xel mi di xelleeku ci yàlla loolu nag ku ko bëgg da ngay ñëw ci Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax hôpital dalal xel bi Baye Niass am na ci pourcentage am na ko ci de gis nga am na lu ñuy tuddee fii autoroute boo jaar à péage boo jaaree péage bi def 30 minutes dem Mbour
boo jaaree route normale bi def 1 heure temps dem Mbour dañoo lem yoon bi ah nee na ëpp na 1 heure temps sax mën nga def 2 heures de temps sur route normale nga def péage bi nga jaar 30 minutes nga dem Mbour kon tamit loolu li muy teg péage bii Baye Niass am na si pourcentage xalaatu Baye la actionnaire la actionnaire xam nga loolu li muy teg sëriñ ci ñu bëri wala yàlla yu baax ñoo fi jaaroon di liggéeyal yàlla bëgg yàlla mar yàlla Abdou Khadir Diané mi ngi dégg ponkal moom ñaata at la tarbiya si àll Baxdaad fanweeri at wala lu ko ëpp mu ngi topp àll Baxdaad bi di lekk ay xob di naan ay ndoxu géej di naan ay ndoxu dex ngir bëgg a xam yàlla wala yàlla yu bëri ñii ay ñeent fukki at ñii ay juróom fukki at ñii juróom-ñaar fukki at ñii seen dund yëpp ci loolu lañ ko jeexal Baye Niass ñëw fii ne tawaytu wa sahabtu tariqa ila al-haqq li kulli muridin wasli lil haqq bil bàyyi ne péage bi indi naa ko bàyyi leen route normale te ñëw ci péage loolu la bàyyi bind bàyyi leen route normale bi da leen di tànnal ñëw leen ci péage bi indi naa péage ba mu ñëwee ne tawaytu wa sahaltu tariqa ila al-haqq li kulli muridin wasli lil haqq bil haqq man bàyyi lem naa te yombal naa yoon bi jëm ci yàlla képp koo xam ne bëgg nga dem ci yàlla kon ku bëgg a dem ci yàlla ñëwal ci Baye Baye Niass mooy yóbbu nit ñi ci yàlla ku bëgg a dem ci yàlla ñëwal ci Baye bu la yéegee ci gaalam bi nga yegg ci yàlla bu la yóbbee ci otom bi nga yem ci yàlla bu la yóbbee ci volom bi nga dem ci yàlla ki yóbbu nit ñi ci yàlla mooy Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla dajji baggul islami jebal ka barahama tijji ndami leeri jebal sidi barahama waxaat ko karir yàlla dajji baggul islami jebal ka barahama tijji ndami leeri jebal sidi barahama yàlla bi doon yéen tut jamam yaa fi teew sur haqi ñëw na soodaan ay barahama waay waxaat ko yàlla dajji baggul islami jebal ka barahama tijji ndami leeri jebal sidi barahama mën naa way yàlla dajji baggul islami jebal ka barahama tijji ndami leeri jebal sidi barahama xaatir naa bëggalam seenaani sukar ci biir meew barahama wax na ko doon sidi barahama baatu kur bu jugee ku ko weddi iblis nga yaakaar Abu Jahannama ñooy bay sidi barahama baatu kur bu jugee ku ko weddi iblis nga yaakaar Abu Jahannama ñooy bay sidi barahama ndeysaan jërëjëf waay nee na yàlla dajji ndambi lislam yi jébbal ko barahama bàyyi lañ ko jox moo tax l'islam muy sariya bi lépp baax na lépp ay njëriñ la tariqa bi Cheikh Tidiane indi lépp baax na lépp ay njëriñ la waaye ñaar yooyu dafa am ku ko boole nga xam ne ku bëgg a jëriñu si l'islam wala nga bëgg a jëriñu si tariqa ci moom ngay ñëw bàyyi dafa jël xalimaam bind nee na wa qad alima al aqwamu anni qadimu góor yàlla yi yoo gën a xam ne man maay liggéeyal yonent yàlla waxuma ku nekkul góor yàlla de waaye góor yàlla yëpp buñ dajee dañu wax ne kii nga xam ne mooy liggéeyal yonent yàlla man mooy Cheikh Ibrahima Niass ka wax nee na fa waslu habibullah yurfa bi wasti nee na yonent yàlla man dañ koy nuyu di ko jox loxo Baye Niass nee na yonent yàlla man dañ koy nuyu di ko jox loxo ku bëgg a jox loxo yonent yàlla man ñëwal sama kër ma boole laa moom nga di ko nuyu di ko jox loxo Baye ne Seexu Tijaan yi dañ koy nuyu di ko jox loxo ku ko bëgg a jox loxo ñëwal ci man ma boole laa moom nga di ko nuyu di ko jox loxo ñu ne ko bindal mu ne yaa man yuridu Tijaani baana kenn jëru eer boobu kon Baye ne yow mi bëgg nekk Tijaan jox ko loxo saafante man ñëwal ci man loolu moo tax Alxuraan ne Baye moo boole sariya ak tariqa ñu ne ko Alxuraan ban aaya ko mu ne marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaani ibu jug ne majmal bahrayni barama joxal ma ku woyal léegi jox na ko woy ki woyal léegi na ko woy déglu ma woy ko woy ko majmal bahrayni barama géeju Mbambulaan
borom faydu feeñ na Soodaan Sidi Barama majmaul bahrayni baramay yeju mambulaan abal faydu ñëw na Soodaan Sidi Barama majmaul bahrayni yéen géej saa yi da ngeen gis géej gu baay boole wala beneen géej gu baay boole waaye bahru sariat ak bahru tariqati ki nga boole mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Mawlana sariya majmuul bahrayni baramay géejal mambulaan abal faydu feeñ na Soodaan Sidi Barama majmuul bahrayni baramay géejal mambulaan abal faydu feeñ na Soodaan Sidi Barama dëgg la ala kulli alin heure bi guddi na dafa guddi une heure de matin jot na nit ñi bëgg yàlla rek moo leen fi baax bëgg yàlla rek moo leen fi bàyyi dëgg-dëgg ñii kanam yi ku leen xool xam ne bëgg nañ yàlla te yàlla ku ko bëgg da nga bëgg yonentam yàlla koo bëgg yonentam da nga bëgg waliyum yàlla koo bëgg yonentam bëgg waliyum da nga bëgg xalifaam mooy représentant ci kaw suuf yàlla am na représentant ci kaw suuf représentant yàlla ci kaw suuf mooy Maulana Cheikh Ibrahima moo ko yàqalal boppam moo ko bindal boppam nee na xalifa yàlla bi ci kaw suuf man maay xalifa yàlla bi kon ala kullin ñi ngi sant yàlla ñi ngi ndokkeel jaam yàlla yi sax aman yaa moo wax léegi ne bàyyil ma tàggu la ba ne ko dee nañ tëj jotaay bi nañ ko tëj dafa guddi ñi ngi sant yàlla ñi ngi ndokkeel jaam yàlla yi képp ku jëlagul tariqa tijaan jël ko ci diini ji la bokk ku jël tariqa tijaan ñu la wane demal tarbiya ci diini ji la bokk bu leen ko xaraamal seen bopp bu leen ko bàyyi ñeseen tarbiya leen góor ñi nañ tarbiya jigéen ñi nañ tarbiya mag ñi nañ tarbiya ndaw yi nañ tarbiya képp ku tarbiya ba pare demal dox yàlla tarbiya sa dox yàlla amul njariñ parce que boobaa da nga woote loo xam ne dara leerul ci kon loolu laay wax gëm naa ne njort naa ne ñëpp ay jullit leen moo tax ma ne ñi jëlagul tariqa tijaan nañ ko jël bu leen ko yéegee yow tamit ne jëf ju baax kenn waru ko yéeg tariqa tijaan lépp njariñ la da ngay tudd yàlla di baalu say bàkkaar di julli ci yonent yàlla loolu kese mooy tariqa tijaan amul ay nit ku ne ku mën a doon da nga tooñ yàlla saayir bi boo amoon audience ak président da ngay sangu door a dem boo demee day am protocole bi moo ne rabaay président da ngay sangu yi mooy istighfar yi lay tariqa tijaan defloo protocole yàlla mooy yonent yàlla Muhammad ba pare moo rabaay li buru muy tudd yàlla tariqa tijaan lii rek la amul ay kon loolu kenn waru ko ñàkk jël ku toll ni bàyyi am ñaar fukki at di ko laay biir nit ñi naan nasihatun minni ila ikhwani fal tumsiku tariqata tijaan yi loolu moo tax ma ne ñi jëlagul tariqa tijaan nañ ko jël jigéen ku ko jëlagul jël ko góor ku ko jëlagul jël ko mag mu ko jëlagul jël ko ndaw lu ko jëlagul jël ko ku jël tariqa tijaan ba pare yoon résultat yoon mooy yegg tariqa yoon lay firi kii taxaw ca frontière ba di yeggale jaam ñi kooku mooy Maulana Cheikh Ibrahima ñi jëlagul tariqa tijaan leen tarbiya ñi xam yàlla ku tarbiya ba pare menam dox yàlla maa ngi nuyu ñëpp di leen dokkeel di wax ne in nun lay sama fatatu wa ma tawfiq illa billah assalamu alaykum wa rahmatullah nasihatun minni ila iwani فتمسكوا طريقة التجاني طريقنا بالفضل والرضوان أسس بالسنة والفرقان والله موسى الطريق بذا ينال رفع بالتحقيق أنا بشير أنا بشير لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله حق حمده في الكتاب حق عبده في السنة حق حمده في طريقة حق حمده في الحقيقة وصلاة الله وسلامه على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه حق قدر مقدار العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
ñu ngi sant yàlla di julli ci alayhi salaatu wasalaam gannaaw loolu ñu nuyu leen yéen ñëpp ndokkeel leen waaye bëggee leen itam bu baax a baax muy jotaay boo xam ne jotaay bu kawe la amul benn jotaay bu ko gën a kawe xanaa bu mel ni moom muy jotaay boo xam ne biñ fi toog ak léegi ñi ngi bàccaat xol yi di leen raxasaat ñi ngi naanaat xol yi tey ñaara ci feeñ xol yi ay salon lañu yoo xam ne siikar bi dafa seet salon yu gën a yànji mu dugal ko ci xol yi jàmm yi waaye xol yi ay dër lañ yoo xam ne ñu doon siikar dañ ko roose ba lépp ni tax kon alhamdulilah ci jotaay bii ñi ngi sant ñu fi teew ñépp nag waaye di jiital ci sang yi nga xam ne ñoo fi jël kàddu ak ñu fi jëlul ñëpp ñoom muqaddam yi waaye ak mboolem taalibe yi fi teew ñi bàyyi ko ci gox yu fasante ko te dara yëkkatiwul leen dul baatub laa ilaha illallah bi nga xam ne moo leen boole rek nag te ñi nga xam ne ñoo ànd ci yàlla tey ñoom ëllëg gàññe ne ndax ca keroog borom bi tabaraka taala fa la ñuy daje ëllëg kon buñ leen santee nuyu leen nuyu xaale waa koñ bi yépp ñoom itam balu leen xaq waaye ñi yëg ne liñ ci làmboo ci ngeneen dafa bëri kii toog ci suñ pegg léegi muy sax ñang ak sax ñaan ñoom ak seeni baay maag ñoom ñoo bokkoon di jàngale fañ li doon jàngee mooy jamhiyatul sabibatul islamiyya attabi'a li rabiti ansaaru diin kan moo jiitoon jame mooy Hadj Abdoulaye Niass bi nga xam ne moo nekk taawu Baye Niass taa boobu nekk nañ 82 oustaz ñoo fa nekkoon 70 laa njëkk a daje ak Mbaye Ñang Ndar ñu nekkoon fa 72 lañ bokk ñin dugg ci jamhiyat sabiba islami boobu boo fekkoon na bàyyi kii muy Ablaye ñaan ñoo fa bokkoon di jàngale ak Omar Ñang ak Modou Sata ak Mbaye Ñang ak Ousmane Ñaan ak ñeneen ñoo xam ne ñëpp ci waa xaafe lañ bokkoon xaafe xam naa ko dem naa fa ay yoon man ak ñoom ñoo ànd di jàngale ci 2012 ba 2016 kii keroog ba ma ko njëkk a gis ci rajo ci télé laa ne kii doomi Ablaye Ñaan kon ñoom xam naa leen bu baax xam seeni waajur bu baax am fi ñu ne fii waxuma seeni baay waaye seen maam sax xam naa leen kon tey bu ma gisee ñoom ñii xam leen bu baax dana ma dolli kontaante bu baax a baax ndax démb la woon lu jiitu tey kon ma sant ci loolu bu baax waaye itam sant ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko fu sori ñoom ñëw nga xam ne ñoom dañoo génn Dakar nu déplacement jegee nu jamono xatee waaye lii rek tax leen déplacé ñu pour ñëw kon yéen amuñ seen sant xanaa wax leen rek ñëpp ne jasaakumullahu xayral jasaa yàlla bu la defalee loo mënta fay da ngay wax alhamdulilah waaye su la jaam defalee loo xam ne mënoo ko fay da nga ko wax jasaakallahu xayral jasaa ndax loolu laa yuhadu wala yusaa kon nag sant nañ leen bu baax a baax ci loolu gannaaw loolu itam ñu waxaat fàttali kii ne Serigne Mbaye sama maam la Serigne Mbaye ni ko Bas doon waxee maa ngi moom am na ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne tàggoowuñu 82 la ma jox lijaasa illaax 82 ak léegi yaakaar naa mu ngi yàgg bés yu àjjuma dañ def xadara ba pare mu yónnee ci néegam saagam wax ne sax na ma tijaan Serif laa gént bii mu ne naa la jox lijaasa bii ci kanam mbooloom ku yàlla joxoon ma xam ak may la te ku dëkk Madina xam nga ko morom taaw Serigne Ousmane Ndiaye kan mooy maamam mooy maa xam ne moo jur yaayam Yafaat nekk na xaaw baay fanweeri at gannaaw bu Serigne Ousmane Ndiaye gaañu Serigne Mbaye ba muy jàng laa wax ca Maghrib daf daan toog guddi di jàng ñuy fay làmp bi bu ñuy fay mu di taare ñi fay ñii la def baaraam bi rek leer gi sal ku mën a fay làmp bi fay ko kenn du ko fay boo ñëwaan di ko ñaan loo soo xamul day bind saafara jox la mu ne ah comme xamul nii laay def
waaye boo xamee di def dara dafay taal tuuti rek mu ne demal sotti na te boo demee sotti na amul lenn ñi mbokk ndey sax maa leen ko gën a jege ndax muy Modou Sata muy Mbay Sata seen ñaari ndey bokk ndey baay ak moom waaye duñ ko daan jege ndax dafa am lu mu ta àndal ku soxla ci moom mën ngay jaar Serigne Baye bi mu nekkee fii ba mu ko fi bàyyee ko nekkoon na ci sama kër mii man ma nekk ak moom ci kër gi may naa ko itam soxla comme xam naa ko toog na ne dama bëgg a ñibbi Medina te boobu amoon na fa kër bañ ko jaay sax maa fa dem jaay ko ci loxol Ablaye ñaan mii moo ko doon jaay ci xaalis ba ci moom laa ko jël daf ne dem leen wutal ma ñetti camion ñu ñëw yebal ma bagage bi ñu dem ba indi oto mu ne delloo ji leen ko nañ ne yokkal nañ ma toog na fi ren ba déen mu dellu ne bii El Hadj Abdoulaye ñëw na Mbaye Niass ñëw na fi ànd ak Serigne Aliou ak El Hadj Abdoulaye man lañ jël si tey duma fi yenn dem leen wutale ma ñaari camion loolu bésub talaata ci guddi la ko gént ba seddi àllarba ca lañ xet bagage mu dem Medina àllarba ba noonu seddee seet mu ñaari semaine keroog la génn jamono toog naa ak moom ci 82 ci sama kër mu feebar ma jaaxle yóbbu ko hôpital ba muy dem mu boole ko fekk maa ngi liggéey mu boole ko sama benn wëllëre mu yóbbu ko ci otoom bañ ko bindeele ordonnance ba mu dikkee ba ci kër gi dafa jaar ci wana nga dugal ko ci kooku ne ma dem naa ci hôpital bi bindal nañ ko ordonnance jënd naa ko ba mu ñëwee dana ko ne ordonnance moom woon ko laaji